ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. ku wérul du jaamu yàlla kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu yàlla. defe naa di ci am tuyaaba. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy suivre seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen a ngi ci seen programme plante de la semaine wala arbre de la semaine voilà parce que bu ñu nee plante mooy garab yi yemamaa yi te am na garab yoo xam dañoo rëy ay arbre lañ duñu ay plante voilà waaye muy daal ay gàncax wala ay garab yu sax ci réew mi chaque semaine ñu am benn boo xam ni professeur Ousmane Ndiaye comme ni ngeen ko xamee muy borom Bocabio nekk praticien nekk fële ca diwaan Kër Massar xam-xamam jëm ci fajum cosaan bu sukkandikoo ci ay gàncax dina ànd ak ñun wax ñu garab googu maanaam yan mooy ay njëriñam ci wàllu médecine léeg-léeg nag bu amaalee sax loo xam ni en dehors médecine am na économie des fois waxaale ci tuuti xalaatam waaye li ci ëpp solo mooy faj gi nga xam ne garab googu dina ko mën a fay. tey nag professeur ginnaaw bañ la nuyoo ziar la garabu ndàndook lañ bëggoon xam lan mooy ay njëriñam ay vertuam ci wàllu médecine traditionnelle ak nan lañ koy jëfandikoo. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape maa ngi lay nuyu di la ziare. di nuyuwaat sunu mbokku internet yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwuñu kenn. donc nandook muy garab bu am solo. boo xamante ni mi ngi sax fii ci Afrique. boo xamante ni scientifique yi. découvrir nañ ko xam nañ ko ni. garab la boo xam ne daanaka. mën nañ ni moo ko bokk na ci les meilleures plantes actuellement du monde. parce que dafa am benn ferñeent bu ñuy wax tramadol boo xam ne loolu li ko tax a jóg mooy antidouleur lépp luy métti daf koy soigner te loolu daf ko tramadol boobu moom daf ko am bu baax a baax moom Nando donc moo tax day faj lépp loo xam ne métti la ba am na ñoo xam dañ ko tuddee plante antidouleur donc mais nag li ci am problème li ciy nekk mooy plante la boo xam ne en même temps ni mu amee njëriñ mën a faj yu bëri moom ci diir bu xaw a gàtt sax loolu mooy avantage am mais nag noonu la nekkee plante bu toxique aussi mooy dafa wex wexaay bi nag boo xamul noo ko utiliser tamit mën na indi nit ki problème mais moo tax toujours ni ñu koy utiliser Pape li ci ëpp en général su fekkee reen bi la nit ki am parce que reen bi ak xob yi ak xas bi écorce bi yëpp ñoo am les mêmes principes actifs ñoo bokk lu ñuy faj mais reen bi moo ci ëppalee ci ferñeent yi tuuti donc moo tax reen bi moom la nit ñi di gën a utiliser ku amul reen bi mën nga jël xas bi bon pour foofu ma leeral tuuti bu nandook mooy li nga xamante ni boo gisee jaaykat yi garab yi yuy romb yi jaay ci koñ ñi di ko romb noonu dama xaw a gudd nii te jaune noonu lay mel donc loo ko defee dafa baax ci lépp loo xamante ni douleur la mooy métti la mais nag ku koy utiliser tamit fexeel ba dose bi bu mu nekk dose bu bari maanaam tey boo amoon benn litre ndox exemple nga xooj ci benn reen wala nga am genn waa litre ndox moom kaasu ataaya nga koy jël waaw kaasu ataaya parce que fii dañuy am problème mu dosage dañuy am problème wax ci vidéo yu bari rek waaw dosage moom kaasu ataaya nga ciy gën bu fekkente ni nag li ci gën mooy en général soo ko xoojee soo naanee nga dolliwaat ndox waaw su fekkee da nga koy xooj lu yàgg soo naanee ba pare nga dolliwaat ci ndox loolu dina taxaat wexaay bi di wàññeekuwaat donc noonu koy utiliser léegi nag moom plante la boo xam ne bu ñu koy utiliser jërul bu la neexee nga baxal ko mais jërul baxal mën nga ko xooj soo ko xoojee ñaari yoon ba ñetti yoon maximum ci jour bi doy na boo lekkee ba pare suba midi ngoon wala suba ak ngoon rek mais kaasu ataaya doy na sax léegi nag couleur bi day jaune boo ko xoojee da nga gis ndox bi day jaune da nga gis boo ko naanee day wex léegi nag moom baax na ci lépp loo xam ne métti la surtout métti biir waaw biir moom daf koy faj biir buy metti boo demee sax mag ñi moom am na loo xam ne dañ koy daan aaya alxuraan yu ko daan booleel kook nandoog mooy nga bind Fatiha xam nga Fatiha li ma koy waxee juróom-ñaari aaya la aaya shifa yi mooy aaya yi wax ci wàllu faj juróom-ñaar lañ nga boole leen aaya boo bind benn aaya shifa ba mu pare nga boole ko reenu nandoog boobu def di ko naan lépp luy xeetu biir moom yàlla da koy saafara incha allah
d'accord loolu macha allah am na solo. kon yaakaar naa ñoo ko déggandoo. muy garabu naan ndokk. te itam dosage yi moo ci ëpp importance. te yaakaar naa leeral nga ko comme ni nga koy leerale à chaque fois ci vidéo yi nga xamante ne dañ koy def. parce que tam nit ñi loolu dañ ko war a gën a bàyyi xel parce que bëri na ñu bëri ñuy nekk ci médecine traditionnelle boo gisee comme ni ñu wax sànq. nit ñu bëri di leen sànni ay xeer. xam nga tamit nit ñi dañuy jaawal tamit fa ñu médecine traditionnelle ak charlatan yi nga xam ne dañ naan dañuy faj ñii ci internet yi loolu bokkul quoi yow comme ku mel ni yow médecine traditionnelle bi ay plante la waaw ay plante garab yi sax ci réew mi nan la ñuy fajee waa réew mi loolu xam bokk la ki toog ci plateau bi ne damaa am ay jinne am naa 552 000 jinne plateau bi ma taxaw kenn ki sama gauche kenn ki sama droite nangam ku am feebaru ndoxum siti boo ñëwee ma faj ko ku am nangam ma faj ko am na ndomb goo xam ma la joxee doo dugg kaso deful 3 mois ñu jàppale dafa ci kaso bi gars yi ñoo koy def de yow da nga naan yor naa ndomb goo xam ne ku ko takk doo dugg kaso gars yi di ko jaay ay 500 000 gars yi ñëw di ko jënd sew di takk pour bañ a dem kaso xam nga ndomba goo xam ni mën nga ko am gratuitement te xam ni ndomb googu boo ko takkee doo dugg kaso te nga ko mën ko am gratuitement nga dem di jëndi ndomb gu ñu jaay 500 000 bañ dugg kaso juboo alors jub ndomb ak jub moo gën a yomb boo jubee doo dugg kaso yow koy jubal rek te jub gratuitement la ko yàlla la koy lañ koy jaay ndomb ak jub boo ko takkee doo dugg kaso léegi nga dem jëndi ndomb boobu dañ ko ëw nga jënd ko 400 wala 500 000 pour nga bañ a dugg kaso kon juboo am na looy def tax nga bañ a dem kaso te juba gën a yomb waaw moo gën a yomb de boo jubee de moom voilà macha allah léegi yow ndomb ko nga koy jaay deful 6 mois jàpp la def la ci kaso xam nga kon déjà ñi da nga war a rembourser ñu ngi ko jaayal ñëpp voilà yu mel noonu nag ñooy tax charlatan yi nekk ci ba pare léegi comme médias yi télé yi xam nga tam amul dañoo bari xam nga Sénégal xam dafa ndaw ñoom fi 52 télé ñoom ñëpp xam nga même chose la ñuy obligé génne parce que dëkk bu ndaw mënoo fa am 52 télé ñëpp ñu wuute programme mënta nekk waaw dañuy obligé di wër fu ñuy amee ay fonds léegi nag moo tax la léegi yow boo ñëwoon sax lu la neex nga wax na nga fay rek boo fayee daal moom ñu teg la ci émission bi li ngay wax seen yoon nekku si na nekk dëgg nekkul dëgg directeur programme ba lijjantiwu ko ki yor marque ki yor nu mu tëddi côté kii finance télé bi moom na xaalis di dugg lay lijjanti ki fay ñëw toog di wax na wax lu ko neex seen yoon nekk daa fay loolu nag moo tax léegi ñu dem ba di ñàkkal fayda ñi nga xamante ni dañuy doon faj ci côté mystique ci cosaan yaa utiliser ay xambu di faj ay rab am loolu dafay exister de gën daal ay nit dañuy daanu ay nit di leen faj ay ñiy mocc ay jaan dafay exister nit jaan da koy mar ñu lugg ko mu wàcc xam-xam bu fi nekk la ak nit ak ay nomba yoo xam day faj leneen ay gàllaaj mais xam-xam boobu yëpp nekkoon traditionnel du affaire diine nag affaire traditionnel dafa commencé di ñàkk fayda ndax ay nit ñu koy utiliser di ci wut alal di ci fen di ci tappale di triande nit ñi parce que comme Sénégal tam xam nga dañoo nekk ay musulman ñoo fi ëpp ay musulman mais tam dundewuñ diine gi ni ñu ko diine santé dañ koy dundee waaw léegi nag dañoo bëgg di nax yàlla léegi ce qui fait que dañuy def lu ñu neex bëgg di am li ñu neex te yàlla du nangu léegi boo ñu xam ne dañuy bëri ay problème yooyu nag léegi après charlatan yi ñoo ne dañ koy régler di dama wax di leen fay pour ñu régler ko ñuy tiriande gis nga jaan buy màtt geenam la quoi voilà du neex di jënd jaan buy màtt geenam di war di dem du neex li jënd effectivement loolu moo ñu dal nag léegi nag comme yow li ngay def nag du loolu li ngay def médecine la comme médecin bi nekk hôpital di diagnostiquer di bindal nit ki ordonnance mu dem pharmacie jënd loolu yow ngay def ci wàllum gàncax muy lu naturel muy bio waaw nit ki lii moo ko dal garab gii ngay jël xob yi ngay jël nangami xob nga baxal ko naan ko nangami jour nga xool faj sa feebar wala nga jël xas mi xooj ko naan ko wala nga baxal ndox sotti ci yow loolu ngay def nit ñi nag pour loolu tam dafa baax mu leer ci yow quoi waaw lii du affaire charlatanisme mais médecine naturelle la traditionnelle naturelle bio ay plante waaw loolu tam dafa baax ñu leeral ko léegi nag loolu dafa ànd ak joxe ay dosage waaw du problème mu dosage ñuy def comme yow ñu bëri problème mu dosage su la ñuy am mooy dañuy wax des fois rek ne la xobu poftan dina faj feebar sàngam léegi nag nit ki mun na dem uti fukki xobu poftan fekk benn xobu poftan bi la war a ut waaw voilà moo tax nag comme li ngay def nii toujours di ñëw ci dosage yi nangam ngay ut def ko ci kaasu ataaya wala kaasu ndekki naan ko 2 yoon par fan 1 yoon par fan loolu kese la ñu pharmacie tubaab yi dominé moo tax c'est très important buñ nga ci ñëw nii di ko
di ko leeral ci dosage bi moo tax ñu ngi lay ciy remercier bu baax daal jërëjëf ci disponibilité bi ak partage bi liñ ci sànni ci kàddu gi gudd na mais ñu koy déglu ñuy déglu xam naa ñuy déglu léeg-léeg su ma la daggee des fois dañuy ñett quoi des fois damay gis si commentaire yi bàyyil professeur mu wax waaye tan nga koy dagg da ngaa bëri wax ko de ma ok rek garaaw koo xam ne mënut a ñàkk mais du leen neex mais waaw effectivement non garaawul parce que vidéo yi moom feeg ñu ngi dund rek vidéo yaa ngi fi wala garab yaa ngi fi li ñu xam du kii mais li nga waxee noonu waaw li nga waxee noonu Pape moo ci ëpp solo parce que problème dosage moo ñu sonal c'est-à-dire man su ma déggee sax ku naan ñun dañu am problème dosage sax da nga may jaaxal parce que dosage bi am na ñu ko xam vraiment comprendre nga mais buñ jël ni ñëpp xamuñu dosage c'est-à-dire que li may expliquer keroog maa ngi ko wax benn waay bu ñëwoon mu ni ma di ma laaj quoi daa ma xam-xam ndax da nga koo doon wala yu demee noonu ma ne ko non man baatu doon dama koo contre man ko doon xam nga la laa gëm ci doon man ko doon am na de mais niñ koy interpréter man gëmuma loolu doon xawma nag man ko doon mooy nga fekk sa papa di ko def sa maam di ko def ñu jàngal la ci formé la ci nga nekk ci loolu laa gëm ni mooy doon mais doo doon du question da ngay xëy da ngay yeewu rek ñu sol la ko rek affaire yi ñu bëri nag loolu lañ jàpp ne mooy doon et que demeewul noonu doon mooy fekk sa papa daan faj sa maam daan faj say maama daan faj nga leen ñu la daan yónnee defal ma garab nangam comme man ni ma def sama doom bi rek dama yóbbul ma garab nangam xam nga wutal ma garab nangam bañ maîtriser ko loolu la ñuy wax dama ko doon yaa ngi leen koy jàngal indirectement waaw kay léegi nag loolu la suñ demee ba toog ñoom dinañ ko mën a def ñu ne dañ koo doon mais nekkul loo xam ne da ngay tëdd nelaw rek ab jinne sol la ko wala nangam nangam ne dama koo doon demee na wala sa maam ji nekk àllaaxira waaw sër moom ñëw placé ko ci sa sër waaw kay waaw noonu la demee loolu bu ko defee nag ma ne ko man dama ko doon ci côté boobu mais dama ko gëstu ji dama ko jàng man ko jàngee naa ko ci dëkk yu bari ci mag ñu bari jàngee naa ko université jàngee naa ko fu nekk donc kon li ñuy wax dañ ko xam c'est-à-dire que man koy dafa am nag fii nag xamee woo les plantes toxiques li ñuy wax les plantes médicinales mooy plantes yiy faj parce que te les plantes yiy faj dafa am li ñuy wax les plantes toxiques les plantes toxiques yooyu nag fii remarqué woo ko rek xamagoo ko rek mënu koo faj waaw parce que am na garab yoo xam ne bu ko nit jaxasee jox ko nit rek yow yaa ngi koy rey donc loolu noonu la demee donc bu ko defee nag Pape li nga wax noonu la toujours dosage bi mooy suñu problème man naa ni du bon ñu ko xamul te nekk ko xamul quoi waaw ñu ko xamul te nekk waaw parce que yenn saa yi di nga gis ni benn garab bi ngay jox nit mën na ko rey bu fekkee xamoo dosage bi exemple bu simple rek par exemple tey nit warul seetaan sa vidéo yi seetaan vidéo yi nga def yëpp bind li nga ci def yëpp dem toog nga day fajaate waaw su droit parce que yow benn vidéo boo def bu ne pour benn feebar la pour benn cas waa kay kooku mën ko jël jëfandikoo ko mais ki bëgg a toog di fajaate dafa war a xam au delà de ça dafa war a xam lu ëpp li nga wax ci garab gi te kooku daa war a ñëw ci yow nga jàngal ko mu soog a dem di faj mais warul seetaan say vidéo rek nekk utiliser xam-xam biñ ci wax bëgg a nekk fajkat xam luy problème bi mooy li nga wax juste ci lay mën a yem waaw muy garab gii ngay def nii def dosage defi pare ci lay mën a yem te loolu yaa ngi wax pour ki utilisateur bi yow ngay wax waa kay ki bëgg a faj nag daa war a ñëw ci ku mel ni yow mu jàng li ngay wax ak li ci ginnaaw li nga waxul waaw non xam nga sax pour nga faj c'est très important pour nga faj voilà comme man exemple tey bon ñu la bon waxee indi wax quoi waaw xam naa ni ñu bëri dina leen jaaxal tey ñi ngi waxtaan ci naan dog en général man garab yi may waxtaane doo jël garab rek jox nit pour faj ko déedéet yow nit ki bu la waxee hémorroïde xam nga wax hémorroïde yàgg nañ cee wax wala sibbiru wala tension du benn garab rek la nit ki di ñëw nga jox ko da ngay am sa composition boo xam ne mën na nekk ñetti garab yoo boole fajkat bi waaw yow fajkat bi ñetti garab yoo boole wala ñeent jox ko nit ki exemple tey am naa garabu impuissance sexuelle boo xam ne 11 plantes la composé voilà loolu doo ko def ci doo waxee ci ay vidéo waaw xam nga loolu te composition bi bu nekk dafa am dose normale maanaam garab yi duñ tolloo bii day nekk 3 parts ñetti yoon bi nekk benn yoon bii nekk genn wàll maanaam bu nekkee ñetti kilo am na boo xam ne kilo la ci am na boo xam ne genn wàllu kilo la am na boo xam ne da ngay tibb nii rek def ci donc kon waaye ba 11 plantes yi man bu dee hémorroïde bi noonu la am na yoo xam ne ñii 4 garab la composition yu bokkul te bu nekk tollowul ak moromam donc ça veut dire que même site bi noonu ainsi de suite léegi bu ko defee nag composition yooyu noonu foofu la problème bi nekk da nga koy jàng da nga koy jàng nan ngay xamee garab bu si nekk quantité bi nga ci wut waaw kay nan nga koy jaxase nga utiliser ak nan ngay utee garab yi waaw doon nañ ci waxtaan doon nga joxe ay conseil ci ni ñu utee garab effectivement man en tout cas daal ki si bëgg a nekk fajkat daa war a dem jàngi ko waaw loolu warul métti booy da koy jaw ci vidéo yooyu partagé particulier yi pour ñu soulager seen problème
moom mu sukkandiku ci en retour bëgg a ñëw bëgg a nekk fajkat logique. exemple bu simple lem xam nga garab la ñëpp xam nañ ko. dañ naan la lem boo koy naan baax na nangam. sirop bi nekk ci kaw nii. sama doom laa ko jëndaloon. sirop sëqat la sëqat voilà doon sëqat dama xawoon soj tuuti. jëndoo ko sirop bi. sirop bi lem lañ ko defaree. te pourtant man am naa fii butéel lem. fees del ñaari butéel 1 litre yu fees del lem. te xam naa ne lem dina dina sëqat. effectivement mais boobu damaa bëgg mu denc ci saa daa war a jàngi. mu bëgg sëqat bi arrêté. léegi sirop laa dem jënd ko su ma ko mayee lem bi ñetti fan mu arrêté. waaw. léegi xam nga yow par exemple tey man yow xam-xamu lem bi nga joxe ko. comprendre nga mais xam-xamu defar sirop bi da nga ko téye. da nga ko téye waaw effectivement. noonu la. lem baax na day faj nii sëqat. mais ko ni nga lan nga ko jaxase ba def ko sirop ba xam ne effet immédiat la nit ko xëy naan léegi arrêté léegi loolu da ngay dem jàng ko da ngay jàng ko faj waaw. sew baax yi noonu. moo tax utilisateur yi mën nañ utiliser vidéo yi ngay def mais ku bëgg a nekk fajkat warul utiliser say vidéo bëgg a dem toog dox sa digganteeg nit ñi bëgg fa nekk intermédiaire di leen encaisser di leen faj parce que loolu arnaque la ak bëgg a lekk xaalis nit ñi mais doo fajkat parce que faj kenn du ko jàng ci ay vidéo da nga koy jàng moom da nga koy jàng pour li ma wax ni mooy ñi nga xam dañuy seetaan vidéo yi te faj intéressé leen ñu contacté la ñëw fay la nga jàngal leen faj su leen da leen a intéressé mais ñu bañ a sukkandiku sa ay vidéo bëgg say nekk fajkat dem ne danañu faj ay nit loolu c'est pas sérieux non du kii du mat sax du matale parce que am na li nga xam ne li ngay wax ci vidéo mënta matale parce que vidéo bi dañ ko tënk ci 30 minutes voilà te garab gi boo ci doon wax mën nga ci wax ñetti fan wala ñeent te loolu yëpp nit ki da ko war a xam doo mën a faj war a xam garab yi ñu ngi koy wutee garab yi yenn ak nit ki tamit parfois démb rek benn waay mi may woo ku ma doon faj cancer mu may waxaat pour naa ko jox garab bu xaw ma lan ma ne ko non c'est-à-dire que am na garab yoo xam tamit du ma la ko mën a jox ci noonu parce que ki may faj mi ngi Europe mais foog nga laajal ko xam am nan la toll poids bi ak yu demee c'est-à-dire am na nit ki bu faible yenn faible yi am na yenn garab yoo xam boo ko waroon jox da nga koy téye doo ko jox parce que attanul ko te pourtant garab googu ngay fajee yii comprendre mais moom condition bi mu nekk moo tax doo ko jox il faut nga xam ko hôpital da ngay dem ñu xool ay tension ay nangam parce que liñ la war a bindal am na yoo xam ni ba sa tension wàccee mën na laa ñekkali ba sa tension yéegee mën na leen di problème même ni ma wax ni Pape ñi may sama client yenn client yi def naa ko seen kanam gis nañ ko mën nañ ma seede yenn saa nit ñëw wax la benn feebar pourtant garab gaa ngi fii ma teg mais ni mu lay waxaatee nga bind mu waxaat la mu waxaat nga bind da nga mujj jël garab bi yow demaat defaatal ko beneen composition jaxasaatal ko yeneen garab loolu waatal ko ci joxaat ko te pourtant même prix bi lay fay te li ma wax ni ñoom xam nañ ko de yenn saa yi yàgg naa leen romb dem dafa leen garab ñëwaat te pourtant même li ngay traité li ngay fayee ko ci garab bi nga ko jox noonu rek moom ngay fayee ko mais lim la wax nga xam ne kii am na yeneen ak yeneen yoo xam ne yu ci laxasu nga dem wituwaat yeneen garab jaxase waatal ko composé waatal ko ba lay joxaat ko mu dem donc en fonction ci circonstance bi lay toll donc noonu lay demee quoi mais tamit ñu xam ne tamit faj mbiru yàlla la ni ma koy waxee yonent bi li nga waxoon nit ñëw na ni ko biir sama biir lay metti sama biiru frère xaw ma mu ne ko na jël lem mu jël lem mu naan lem dem biir bi seddul waaw mooy yonent bi lu mu wax téere la mais lu tax biir bi seddul mu ñëwaat ne ko biir bi seddul mu ne ko na jëlaat lem mu jëlaat lem demaat biir bi seddul mu demaat ñëwaat ba bi ñetti yoon mu ne ko na jëlaat lem mu jëlaat lem donc mu jëlaatee lem biir bi doo ko sedd foofu li ñu fay jàng mooy dose bi mu nit ki soxla woon la consommé wul woon doog a mën a wér comme la waaw mooy ci garab yi nag parfois di nga jox nit benn garab mu dem wérul wala des naa wér yaakaar ne garab gi baaxul fekk yaramam moom benn paquet waru koo faj mais ñetti paquet wala ñeenti paquet ñoo ko faj su ko defee nag mun na nangam gisuma résultat wala nangam bu arrêté rek day yàq traitement mais mun na continuer bu demee ba organes yi li mu soxla woon organes yi ak jël ko day wér kenn mënu ci dara waaw loolu baax na daal ñu xam ko xam ne mbirum dosage la waaw kay faj lu sérieux la vidéo yi partagé pour nit ki am problème mën a xool solution naturelle yu mën defal boppam mayul droit nit ki mu seetaan vidéo yi bëgg a nekk fajkat officiel déclaré sol garam bu ba mu teg canapé am ne day faj parce que vidéo Ousmane Ndiaye la seetaan day faj alors c'est loolu du noonu na dem ci Ousmane Ndiaye mu jàngal ko li ci ginnaaw li nga xam ne kenn du ko wax ci ay vidéo voilà loolu gën a sérieux voilà kon ñu ngi lay remercier disponibilité bi ak partage bi comme ni ñu koy defee tout le temps rek di jox ñi ñuy seetaan rendez-vous ci vidéo bi di yow nga xam ni si la ñuy commencé
série de vidéo yi nga am bëgg a def ci ay huile essentielle. léegi vidéo bi ñu ciy njëkk a def nag muy vidéo bii di ñëw moom lan mooy huile essentielle lañ ciy waxtaane ak différence am ak huile bii. waaw huile essentielle ak huile li seen différence. ak huile essentielle mooy lan. voilà bu paree nag après léegi dinañ ñëw ci huile essentielle yi benn par benn. buñ ci ñëw rek nga wax ñu lan lay jariñ ci doomu aadama ak nan la ko nit ki di utiliser pour nit ñi gën a mën a xam huile essentielle yi seen njariñ. parce que ñi ngi fi mais ñu bëri xamuñu ko. te lu am doole la am njëriñ ci wàllum faj. kon bu dee loolu am nga loo ci bëgg sànni ñu tàggatoo ko. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Pape ñu joxaat la dag di rek beneen vidéo. naa ni naan dog bi vidéo bi xaw na guddi dañ ci defaat beneen vidéo. gën a indiwaat comme ni nga ko waxee yeneen feebar yu bëri yoo xamante ni dina ko faj. parce que niñ koy waxee rek naan dog moom mooy plante bi nga xamante ni li mu mën a faj dafa bari. duñ ko toppee duñ ko jeexal. mais dinañ ci ñëwaat ci beneen vidéo boo xamante ni dinañ indiwaat yeneen feebar yu bëri yoo xam ni moom baax na ci. bu defee nag ñu dugg nag ci huile essentielle yi nga doon wax. parce que dafa nekk loo xamante ni moom bariwul ci Sénégal. mais dinañ ko faram fàcce ak sunu xam-xam fu mu ci toll. asalaamaaleykum wa rahmatullah.